dal leen ak jàmbok internet Buzz Total TV ndaje yu ñii di waa FAP na moon amal ca weekend bi kii di préfet bu Ndakaaru dàqal na ko ci HLM Grand Yoff cité kër góor gi ci buntu kër Ousmane Sonko place de la nation xaar yàlla rassemblement yooyu yëpp mouvement opposition bi na moon amal ci samedi gi ak ci dimanche gi kii di Mor Talla Tine nekk préfet bu Ndakaaru tere na ko bu ñu sukkandikoo suñu naataangoo yu waa Seneweb lu mu jël comme motif fu tere ko moo di risque de trouble à l'ordre public risque de débordement et de sabotage des biens publics et privés entrave à la liberté entrave à la libre circulation des personnes et des biens loolu la jël comme motif pour interdire boobu les manifestations ca déclaration ca journal bu 13h bu Walf TV kii di Badara Gueye nekk secrétaire général bu syndicat autonome des impôts et domaines di SAID moom mi ngi wone mbégteem ci mobilisation bu ay naataangoom def ci grève gi ñu mujj def jàpp na ni mot d'ordre bu syndicat bi lancé ñëpp jot nañ kaa suivre ci service yu nekk ci Ndakaaru ak ci région yi du samay kàddu ay kàddu Badara Gueye la nee na jot nañoo def tour différents services yu région Ndakaaru te fépp fu ñu dem gis nañ ni seen ay collègues topp nañu mot d'ordre bi largement nee na ñu jot a liggéey bariwuñu parce que dafa di ay nit yu nga xam ni bokkuñu ci syndicat bi nii di SAID wala ñu nga xam ne ay contractuels lañu te loolu moo tax dañuy obligé dem liggéey jàpp na ni ñoom loolu seen rôle la yoon la ci ñoom secrétaire général bi jot naa critiqué tamit directeur général des impôts et domaines di ko tuumaal ni kooku xamul revendication syndicat bi nee na kooku mënta admettre ni syndicat bi mu réussir ay journée ci grève yu mu jot a décrété nee na kii di directeur général bi dafa ne ñoom amuñu benn plateforme de revendication moom ba mu jëlee fonction ba tey maanaam directeur général te kii di secrétaire général syndicat bi ñu fàttali directeur général bi ni administration continuité dong la te di wax tamit ni préavis de grève yi jot nañ ko déposer ci autorité compétent yi te loolu te ba ñu tàmbalee seen grève gi ba tey mot na ñaari weer te ñu ngi continuer di sàkku njëf nu mu gën a gaawee ñu libéré ñii di seen ay collègues yu nga xam ne jot nañ leen teg loxo te tamit ñuy sàkku tam di exiger ngir ñu satisfaire seen yeneen poñu revendication yëpp te fas yéene nañu renouveler yooyu le mot d'ordre bu fekkee autorité compétent yi ba tey faalew ñu leen di wax ni ñoom fas yéene nañu jël contact ak yeneen administration yi rawatina ñii di waa trésor nga xam ne daanaka mën nañoo wax seen ay problème ñoo xaw a méngoo conseil municipaux yu juróom benn commune bu département bu Kër Massar ñoom ñu ngi mer ba fut ci nguurum Sénégal te di wax ni ñoom dañu leen bàyyi gëstu ñu leen benn yoon ci financement yu nguur gi di joxe ñoom lu ñuy réclamer moo de ay prime ak ay indemnité mensuelle de déplacement bu ñu sukkandikoo